salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi dellu si di dikk ak yéen ci suñu waxtaan yi ñuy dippee les pères fondateurs suñu waxtaanu tay bi nag ñoo ngi ñëw ak yéen ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Mamadou Dia. waxtaan bi nag ñu ngi koy amal ci ñetti tomb bu njëkk mu ngi nekk tàmbaleek Mamadou Dia ci def politique ba ci taxawu fédération bu Mali. tomb ñaareel bi mooy Mamadou Dia njiitu président du conseil bi muy jànkonteeg dëgg-dëgg jafe-jafe yu nekk ci jiite ab réew. tomb bu ñett bi mooy wuute yu doxoon diggante Mamadou Dia réewu France ak kii di Léopold Sédar Senghor. Mamadou Dia tàmbali na def politique ci atum 1945 ci sababu Senghor mi dooroon a ñibbisi jóge réewum France. gannaaw bi mu déggee turu Mamadou Dia doonoon ndaw jàngalekat te doon def liggéey bu am solo jëmoon ci jàppale baykat yu Sénégal. seen ak gise gu njëkk rek Senghor dafa yéemu ci ndawal jàngalekat lu am xam-xam te bëgg réewam gi Mamadou Dia nekkoon. mu doonoon nit ku ñu yar ci islam suufi. ci njalbeen nanguwul woon def politique ndax daf ko jàppe woon lu salte. gannaaw gi nag la nangu samp ndëndëm ci poste conseiller général ndax waa Fatick gi mu nekkoon doon fa jàngale ak di fa def liggéey bu am solo ci wàllu koom-koom ak dundin ñoo ko ñaan mu def loolu le. Senghor jàppale ko mu bokk ci yooyu le raw gàddu ak mandargay parti bi di SFIO. gannaaw loolu moom ak Senghor taxawal seen parti tuddee ko BDS. ndax jëflante bu rafet bi doxoon ci diggante Mamadou Dia kilifa diine yi ak syndicat yi taxoon na seen parti bi am gëdd lool ci biir réew mi ba ci bërëb yu SFIO àggul woon. atum 1958 de Gaulle njiitab France ba woon bëgg amal référendum buy doon taxawaay bu mag ci gëddal dëkk yi France nootoon ci colonisation ñu leen di woowee AOF. ñu waroon a tànn ci diggante wéy ci bokk ci communauté française maanaam wéy di ànd ak France wala jël seen l'indépendance moom seen bopp. Sénégal daal di tànn wéy di ànd ak France ba noppi daal di xamle ni dafay soppi doxalin ngir waajal jël l'indépendance. Mamadou Dia dafa mës a gëm taxawal état fédéral di boole suñu dëkk yi def ko benn te loolu ci atum 1957 jëmal na ko ba noppi nangu Sénégal joxe li ëpp ci alal gi ñu war a dimbalikoo ci loolu. fanweeri fan ci weeri décembre atum 1958 ci daje bi amoon ca Bamako xalaatu amal fédération maanaam boole suñu dëkk yi juddu ci diggante Sénégal Soudan doon tey Mali Haute-Volta tudd tey Burkina Faso ak Dahomey di Bénin bu tey. ñu bind ab constitution di sartu ndawal réew mbooleem ñeenti dëkk yi nangu wéyal ko fukki fan ak juróom-ñaar atum 1959. ci mujj gi Sénégal ak Soudan ñoo nangu taxawal fédération bi ñii di Haute-Volta ak Dahomey dañu cee génn ci sabab ak France. ñeenti fan ci weeru avril bi ci topp fédération bu Mali ci la juddu. fukki fan ak juróom ñett atum 1960 fédération bu Mali daal di tasaaroo. li ko yàq bëri na luñ ci wax. ñenn ñi ni Modibo Keïta di njiitab Mali ba woon dafa bëggoon a foqarti nguur. ñeneen wax nañu leneen waaye lu wóor te leer mooy ni loxor France génnu ci ndax kii di de Gaulle mësul bëgg fédération boobule. ci noonu Sénégal jël l'indépendance su boppam digganteem ak fédération bi. ñaar fukki fan weeru août ci atum 1960 Mali doonoon Soudan jëlit l'indépendance su boppam. ñaar fukki fan ak ñaar weeru septembre ci boobule at. Mamadou Dia wéy di nekk président du conseil bu gouvernement bu Sénégal gannaaw bi mu jëlee l'indépendance. ba noppi
yore woon mbooleem sañ-sañ ci def ak dindi tubaab yi di ko woowee pouvoir exécutif. Senghor moo nekkoon njiitu réew ma naam waaye taxawaayam amul woon benn njëriñ ci dëgg-dëgg doxalinu réew mi dañu ko fa tegoon ngir salgal ko rek. ci jamono guerre froide France taxaw temb ngir dëkk yi mu nootoon ci wàllum colonisation bañ a mujj ci lëkkaloo ak dëkk yu bokk ci l'Union soviétique. dontele ci conférence bi amoon ci Bandung ci atum 1955 mayoon nañu dëkk yi nga xam ne seen yitte moo doon jot seen l'indépendance ñu wone ci lu amul benn naatable mi ñoom bokkuñu ci benn ci ñaari pàcc yi maanaam seen yoon nekkul ci guerre froide bi. bokk na ci li gën a indi coowal 1962 mooy jege bi Mamadou Dia tàmbali woon a jege dëkk yu ñuy woowee bloc soviétique doonoon dëkku Russie ak ay lëkkandooram nga xam ni communisme lañ daan doxal ci seeni réew. Mamadou Dia nit la woon ku moom boppam teg si amoon taxawaay bu mat ak fit ci li taxoon ñu fal ko. loolu taxoon mu amal ay tukki ngir lëkkale dëkk yii du URSS ak Sénégal ngir mën a jël lépp luy njëriñ foofule indi ko ci suñuy réew. tànn gi Mamadou Dia tànn ubbeeku ci jëflante yooyu neexul benn yoon France mi nga xam ne li doon mbébétam mooy wéy di teg loxo ci l'économie suñub réew. dana baax ñu fàttali ni ci jamono référendum bi Mamadou Dia moom mbébétam moo doonoon dogoo ak France waaye Senghor moo bëggoon ñu wéy di lëkkaloo ak ñoom. loolu sax doon na li gën a tax Mamadou Dia ak France mësuñoo déggoo. yoon wi Dia jëloon ak taxawaay bu dëgër bi mu amoon ngir suqali suñu réew neexul woon mukk réewum France ci jamono boo xam ne réew yi nekkoon ci nooteelu France di colonisation ñoo ngi door a moom seen bopp. ngir dog yoon wi mu jëloon ak bañ gi ñu bañoon dëkk yi ñu wër roy ci moom ñu taxaw temb ngir faagaagal ko. mënuñu wax coowal 1962 te duñu fàttali loxol ñenn ci ñu tuddee ay sëriñ. gis-gisu Mamadou Dia ak doxalin bi mu bëggoon ci wàllu l'économie ak social dafa doon géttan lool ñenn ci ñoom. gis-gisu Dia ci wàllu mbay mooy dindi nooteel bi France noot suñu l'économie teg si fexe baykat yi moom seen bopp. tubaab yi ci seen ab doxalin dañu daan nangul yenn ci sëriñ si loo xam ni teguwul ci dëgg ak yoon ngir noppiloo leen ci lépp lu ñuy def. loolu taxoon na ñu leen daan jox alal ngir ñu doxal seen mbay te duñu ko fay. Mamadou Dia taxaw ngir jubbanti loolu le ni léegi sëriñ yuy fay rek lañuy lebal ñi ci des kenn joxatu leen dërëm. bu ko defee alal boobu ñu def ko ci baykat yi néew doole ngir suqali leen. ci wàllu l'économie lëkkaloo diggante wéy politique ak wéy diine taxoon ñu dëppoo ci gën a fësal mbayum gerte kese. loolu taxoon na it ñu bari ci sëriñ si doon lankoon nañu yeesal yooyu Mamadou Dia bëggoon ci wàllu mbay te bokk na ci bëril façon gàncax yu ñuy bay ngir ñu mën a bay lépp lu ñu soxla ci lu ñuy dundee ba dootuñu jéggaani dara. sëriñ si ñoo yore woon lépp lu doon mbayum gerte ci jamono boobule te it moo doon yëngatu bu jiitu ci wàllu koom-koom ci réew mi. waaye mbayum gerte kese dafay yàq suuf maanaam daf koy rey ba dootuñu ci mën a bay. loolu it bokk na ci li taxoon Mamadou Dia bëggoon ñu soppi mbay mi bañ ko yemale ci gerte kese. ci atum 1962 bi coow li juddoo diggante Mamadou Dia ak Senghor ñu bari ci sëriñ si Senghor lañu jàppal tànk ndax nanguwuñu woon Mamadou Dia wéyal coppite yooyu ñu lim. Senghor ak Mamadou Dia mësuñoo bokk ay gis-gis te loolu feeñ na laata ñuy jël suñu l'indépendance.
ci atum 1958 bi de Gaulle bëggee amal référendum bi jëmoon ci dëkku l'Afrique yi nekkoon ci nooteelu France, Mamadou Dia ak Senghor amoon nañu ñaari gis-gis yu wute ci yoon bi suñu dëkk waroon na jël ci boobu la référendum. bi Mamadou Dia di bëgg ñu dogoo dëppet ak France, Senghor moom ma ngay wéy di bëgg ñu sax di lënkoo ak France ci li ñuy duppee communauté avec la France. donte nag ci mujjantal ba li Senghor bëggoon moo am. gannaaw bañ jotee suñu l'indépendance seen ak wuute di gën a biir teg si ñu wuute sax ci naka la ñu war a jiitee réew mi, ndax ci doxalin bi ñu tànnoon kii di président du conseil bi mooy yor sañ-sañ bi ëpp. président de la république bi nag sañ-sañ yu néew lay amee. séddale boobule bokk na ci lu gën a indi coowal 1962 ya, ndax kii di président du conseil ba doonal Mamadou Dia moo doon taxawal Sénégal fépp ci bitim réew. loolu sax jur na ay firange yu mag digganteem ak Senghor mi gënoon a siiw, ndax ñàkk gi mu tàmbali woon a ñàkk googule ciw. ci weeru décembre atum 1962 ci ndaje bi amoon ca Dakar ñu dippee ko woon colloque international de Dakar, Mamadou Dia taxaw ci kanamu ñëpp jël fa kàddu biral ay gis-gis yu wuute ak gis-gisu Senghor ak ñu ëpp ci ay jëwriñam. loolu bokk na ci lu gën a taal coow la. ci noonu ñi ëpp ci ndawal réew ma di député yu Sénégal jóg ngir daaneel gouvernement bu Mamadou Dia ci lu ñuy dippee motion de censure te ñu bëggoon ko jàllale ca l'Assemblée ba. Mamadou Dia tere leen a dugg ci biir l'Assemblée ba jaaree ko ca takk der yi, ndax dafa jàppoon ni boobule motion de censure teguwul ci dëgg. ci noonu député yi dem kër Lamine Gueye mi doonoon njiitu pencum ndaw réew mi woote foofule loi boobu ci fukki fan ak juróom-ñaar weeru décembre atum 1962. ca suba sa ñu teg loxo Mamadou Dia ak ñu bari ci ay kàndooram ñu atte ko lu ko dalee juróomi fan ak ñeent ba fukki fan ak ñett weeru mai atum 1963 ba noppi daan ko tëdd kaso dëppet ca kasob Kédougou. li ñu koy toppee nag nee nañu dafa war dëkkam war bu biir. ci kasob Kédougou boobule ci la Mamadou Dia jaaree ñàkk ay bëtam, maanaam fa la jëlee ab gumba. Senghor ci coxoram lànk ni duñu ko yóbbu mu faju. gannaaw coowal politique yooyule ci la ñu woote ci atum 1963 ab loi buy dindi poste président du conseil wala premier ministre ci charte ndayu réew mi. ci noonu lañu dajale mbooleem sañ-sañ jox ko kii di njiitu réew mi muy buur di bummi. loolu la ñuy woowee ci nasaraan régime présidentiel. Mamadou Dia génn na kaso atum 1974 gannaaw ba ñu ko tëjee fukki at ak ñaar. donte amul woon gëdd gi mu yoroon laata ak gannaaw ñu jot suñu l'indépendance, mësul deñ di indi ay xalaatam ak ay digleem ci doxalinu réew mi ba ba muy génn àdduna ñaar fukki fan ak juróom atum 2009. gis-gisu Mamadou Dia ci coppite yi Senghor indi ci charte ndayu réew mi nga xam ni moo waral ba tey yenn jafe-jafe yu ñuy jànkonteel ci doxalinu réew mi. Mamadou Dia wax na gannaaw bi ñu ko fexelee ba dàqu ko teg si tëj ko kaso, Senghor indi na coppite ci charte ndayu réew mi, ay coppite yu ko jox ay sañ-sañ yu jéggi dayoo ba daanaka daf ko jural ak ndof. muy jiite moom cundung te du ànd ak jëwriñ bu njëkk bu ko mën a feelu. ba léegi ci waxu Mamadou Dia wax na ni assemblée nationale ba sax di pencu ndaw réew mi amatul woon benn sañ-sañ ci dàq dara ciy bëgg-bëggam. mu mujj soppaliku bërëb bu ñàkk solo boo xam ni wéyal bëgg-bëgg président rek la fi nekkee. njiitu réew mi soppaliku ab buur di bummi nu mu ko neexee. fukki fan ak juróom-ñaar weeru décembre atum 1992 kii di général Alfred Diallo nga xam ni moom la Senghor dénkoon njiitu mboolem l'armée bi ñu koy dippee chef d'état-major des armées ci jamonoy coowal 1962 wax na ni Mamadou Dia mësul bëgg foqarti nguur di coup d'état niki nit ñu ko gëmloowee. mu teg ci ni waxi foqarti nguur sax ci jamono boobu ay waxu picc la.